internet da Bataaxal TV maa ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm comme niñ koy defee saa su nekk ku ne xam na nag fu ndaanaan nekk rek dama fay dem daal di ko fa fekki tey nag maa ngi fii ci Thiaroye Azur ma seet si koo xamante ne nag kenn du ko présenté mu di Jimbori bu Feeling Dakar saa bu actualité amee rek dañuy yàkkamti toog ak moom mu daal di ci joxe xalaatam mu sell ma daal di ko bàyyi rek mu nuyoonteeg internet yi ñu daal di fas yéene dugg suñu waxtaan daal di tàmbali suñu émission di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaan nag toujours ngeen di abonné di aimer di partager di commenter ndax yooyu daf ñuy daal di yokk doole bu baax a baax surtout commentaire yi ñuy xam lan moo leen di neex ñu ciy dox saa su nekk Jimbori maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan mi bataaxal yi nuyu sama grand Abdou Aziz Silla Camara Mbaye aw Mbub sama jigéen yooyu ma leen di nuyu Aïssatou Diop Thiat ma koy nuyu bu baax may jaame baa ma kenn maa ngi leen di nuyu quoi wax dëgg yàlla di nuyu képp ku nga xam ne nii sopp nga ma daal di ma bëgge Ami Ndiaye xam nga Pël GP xam nga bàyyi ma kenn daal. nuyoo bi am na solo Jimbori sans plus tarder dañuy daal di dugg suñu waxtaan tàmbali suñu émission Jimbori ñu gis semaine bi mouvementé lool ci coow su ma nee coow nag coowal tawat la mu di yadoo tawat ñu gis tëdd ay weer mu tëdd ko ay weer mën nañ ne jàpp sax ay at mi ngi nii mu tëdd mais dafa am loo xamante ne da cee beesaat muy ket bi nga xamante ne ñu ngi ko ciy ketal ñu gis coow li nga xamante ne am na ko ci diggante bébé Eva ak ñànku ak ñi nga xamante ne sekkoon na ak ñoom liggéey naka nga gisee coow loolu. xam nga coowal ket moom musu fi jóg parce que su ma bañul sax am na kuñ fi doon ketal am benn milliardaire boo xam ni daf ko jël en charge moom mu lànk ne loolu du ko def day xaar ket gi xam nga am na fi ba pare saa su nekk xoola ket yi fi jaar xam nga ba fi Baay Faal bët yi doon metteek yooyu noonu yëpp coow yooyu nekk fii xam nga tamit da ngay waaru xam nga tey jii nii ñu war a ketal sax ñu si ëpp ketaluñ leen parce que tey waaw gaay bi ñuy ketal Yado munoon nañ si boole Kouthia même bu fekkante ni ay mbokkam am nañ ko pour jox ko dara mais defuñu ko wax dëgg yàlla waaw. est-ce que tawatu Kouthia egg na fi tawatu Yado yegg tamit seetaan nga vidéo Yado ku ko gis sa yaram daw na est-ce que tawatu Kouthia egg na fi tawatu Yado egg. mais Kouthia est-ce que dem ngeen xooli ko li Yado mën est-ce que Kouthia mën nañ ko. mais Kouthia amoon mbay Kouthia bi mu jotee annoncé après ay mbokkam dañoo génn ba bëggoon ko plainte ak yooyu bi mu ci waxee juste rek ak ni mu mel ak Kouthia est-ce que kooku tey bu ñu demoon seeti ko tamit du indi benn polémique wala ay mbokkam bëgg na nit ñi gis ko. bëgg na nit ñi gis ko. waaw mais xam nga dafa am cër boo xam ne daf ko bokk ak ay mbokkam am cër bu mu bokk ak ñun loolu ay mbokkam mënuñu ko bañ su leen neexee nag ñu protéger liñ bokk ak Kouthia mais lu ñu bokk ak ñun showbiz mbokk la. parce que tey fii mun toll buñ fa tolloon ñun Kouthia dafa ñu koy defal mais demuñu xooli ko ba pare mbay bi mu génnee dafa ne diw ak diw jël na ko en charge du loolu la wax ñooñu buñ ko doon jël en charge duñ ko fay xaalisam amel ko xaalis dàq ko kooku noo koy jëlee en charge bal nga kaa jël en charge doo ko fay xaalisam. est-ce que amel nañ ko xaalis. waaye dégguloo ma xoola loolu wax la mais dama ne ñooñu duñ ko jël en charge. actuellement ñoom ñoo ko jël en charge. non jëluñu ko en charge man maa la ko wax li ma lay wax leer na nañ jaaruñu fa fukki dërëm defuñu ko ci waaye Kouthia kay lu mu am magam moo koy defal ni mais kenn jëlu ko en charge am na benn colonel bu ci nekk ak benn ministre à part ñooñu dañ koy def si suuf bokkuñu bu ñu doon nitu àdduna yi ñëpp yëg ko waaw man kay maa jël kii nii wax ko rek. loolu dañ ma koy may mais li ñuy wax ne ñoo ko jël en charge fukki dërëmu Mali defuñu ko ci man xam nga ma du ma fen yow tam. mais dañu génn yàgg na gis nañ ne waa kër Youssou Ndour bi Mbaye Kouthia waxee loolu gis nañ ñu génn Mbaye Kouthia après mu taxawaat daal di ne Birane Ndour jël na ko en charge. defuñu si fukki dërëm déggoo ma amul loolu amul. foo koy teg Jimbori loo gis la wala loo dem seeti Kouthia gis ko. xam nga man mii tamit magum jëmm laa li ma lay xam naa ko bu baax. fukki dërëmu Mali jëluñu ko dara déggoo ma kenn jëlu ko dara wax dëgg yàlla. léegi Kouthia ay moyen boppam ak ñaan ñi ngi fi tudd rek ñoo koy. bu amee moyen boppam ñi mu nekkaloon dañoo war a yëngu mooy li rafet waxa rek mais dama ni jëluñu ko en charge gisu leen kenn jaaru fa boog man maa la ko wax man Jimbori dërëm defuñu ko si dërëm li kooku doon wax bu ko waxee kay ay mboqam dañuy ñëw indil la problème parce que loolu amu ci. wax dëgg yàlla amu ci de
waaw mais daal comédiens yi daal niñ leen di jàpp di leen ketal tamit waroon nañoo gën a defaru pour ket bi tamit même buy am waaw ñuy fexe tamit di amal seen bopp ci bi ngay mën. ñu gisee ci théâtre kat yi rek la ëppee ak comédiens yi lu waral loolu te maanaam ñu bëri dañ fiy feebar mais gis nañ comédien rek ak théâtre kat ngay dégg mu tawat ñu koy ketal saa su nekk aussi est-ce que waruñu jug ci loolu. waaw mais xam nga métier moom boo mën a nekk ci àddina te amoo ci fulla doo ci am dara oui te dafa bëri si théâtre ñu xam ne nii duñ si def seen fulla ak fayda daal da ngay gis luñ jot jeu naan buzz la ah yow tamit ñu jàppale buzz rek di la bës mu jeex tàkk doo si am dara loolu la rek bëri na fi ñu bëri di la romb nii à part bu dul mbubu yi yoruñu 100 francs vraiment loolu la rek. aar nag dañ daan wax du biir day xëy wasin mais léegi aar du wasin sax parce que am na noo xam ne boo ko defee toppatoo biir bi du mës a wasin sa kaw waaw dëgg yàlla waaw fukki nit yu nekk benn nit ay demee ak ñoom xam nga ñi si des duñ jëriñ dara loolu lay demee waaw. kii laa fóot loolu ki nga xamante ne dafa bëgg buzz wala ki nga xamante ne moom mooy produire affaire bi moom moo bëgg lu yomb wala moom mooy exploiter nit. xam nga tey bu fekkante ne yow da ngaa ñëw woowuñu la nga indi sa bopp buñ la joxee 5000 da ngay jël te léegi dafa naan théâtre toogatul sax woote nit ñi ñooy dem wuy ji ko balaa ñu leen a woo moo tax doo si am dara ba pare léegi da ngay gis artiste toog comme artiste bu mel ni Mandione wala Mansour Mbaye nga war leen a jëli gis benn Jimbori mën a incarner loolu nga bàyyi fa Mansour jël Jimbori léegi nag Mansour doo ñàkk lim ci war a am doo ko jox da ngay def di for di dugal di for ay nit di dugal loolu moo tax mujj gi aar bi dafa bëri nit saturé te toll ñu noonu nit ñu bëgg a toll lim bi toll noonu dañuy for ay mbaxaj di ko si dugal rek noonu la demee di ñoox rek di teg waaw kuñ dugal génn nga feeñ ci benn film nga ne artiste nga noonu lañ ko jàppoo ba affaire bi fees waaw aaru Sénégal moom bu deen ban la ma ne desatul fu nit di toog ndax fees ñëpp dañoo daw ñëw dugg si loolu la waaw am nga visibilité baax na trop mais tamit nga am ko ci normal tamit baax na de waaw vraiment waaw. ba tey ñu desandi ci kaawu Yado tawat na ñu gis da doon ànd ak ñànku ñëpp jug daal di dal ci kaw ñànku ne da ko waroon jàppale da ko waroon faj gis nañ ñànku li nga xamante ne wax na ko ci ak nee na boo ñëwoon Sénégal boo déggee kaawu Yado rek da nga yaakaar ne ñànku moom mooy borom këru Yado ak coow li nga xamante ne toppee na ko ci ñànku. waaw mais xam nga ñoom lan lañ waroon calculer ñànku ñaata at la def comme li Yado di def te siiwul ñànku yàgg naa joué ay affaire de te siiwul mosu si am dërëm bu demee ba yàlla def ko tête de file est-ce que li mu daj ñoom Yado daj nañ ko tamit loolu mooy affaire bi waaw ba pare ñànku balaa ñu naan ko fajal Yado est-ce que ñànku yor na xaalis tamit est-ce que ñànku tey boo ko juutaloon sax dina am luy wadd du nekk luy lang kese parce que tamit xam nga député nga ensemble mais bul xam la ca ginnaawam yaakaar dafa fort ni ñànku def ba bokk ñeneen Yado bu ko defee tamit day bokk mais tey munuñu ñànku jël la dugal la tey jii liñ ko jox yëpp ñànkoo tax ñu jox ko parce que bu ko ñànku dugalul woon tey wax dëgg yàlla amaana est-ce que aaram mun na yegg si fii ba muy jaral nit ñi ay millions loolu jox na ko dara pour man waaw. est-ce que taxawaayam desul woon parce que warul woon xaar tey gis nañ bébé Eva ci troupe bi la nekkoon ak Yado mais jël na initiative am taal live am ba dajale ci somme bu bari bu toll ci 8 millions n'empêche que ñànku moom it nee na jot na ci dox ay jéego mi ngi ci doon wax ak ay nit pour ñu faj ki nga xamante ne moo di Yado est-ce que initiative bi bébé Eva def ñànku waru ko woon jiite. waa xam nga tey ñànku ak bébé Eva bokkuñ de lu bébé Eva mën ak li ñànku mën du benn loolu bébé Eva di def ñànku mënu ko waaw yow tam mënu ko bébé Eva ni mu ko mënee noonu ñànku mënu ko ba pare bébé Eva moom dalay mënoon naa toog mu wax la lan ak lan la responsabilité ak li ñànku responsabilité nekkul benn wax dëgg yàlla waaw ba pare moom balaa muy am ay responsable lu boppam ñànku nekkoon na ci responsabilité ñànku waxa rek temps yi muy bokk ci ñànku di ko res ñaata la ñànku daan perte ci moom même bu deful ci yow dara dana la dugal nga jeu lu séeri mag ñànku mënoon na la fa génne dugal keneen mais dalay dugg jox la gëdd ba sénégalais yi xam la bébé Eva tey soo ko xamee xam bu tax ñuy wax ñànkoo tax nga xam ko parce que compétence su fi aayaay googu ci théâtre bu ko mën a wan sénégalais yi parce que
jeu vulgaire yomb na waxi vulgaire waxi jànni yooyu yomb na yow tam mais jeu normal dafa jafe wax dëgg yàlla waaw loolu mi ngi ci. waaw ba def initiative daal di ket xaas bi toll ci 8,50,000 ñu gis coow li nga xamante ne am na ci coow toppee ko ci ay saaga fekk ko ci Adamo liveal ko coow li ni mu ci demee est-ce que mënu woon mën a ñàkk ndax def lu baax ba jëlee ci leneen ñu lay liveal di ay wax yu bëree génn ci gis nañ sax ay seetkat ak ay sëriñ ku nekk jug di wax ay wax yoo xamante ne tegginewul ci kaw ki nga xamante ne moo di bébé Eva. waaw xam nga tey Adama moom ay waxam jarul wax mais waxu Adama bu defee effet awa tamit dugal gi mu ci dugal làmmiñam moo tax mu am solo mais bu ne woon pat boole li muy def ci fulla ak fayda affaire bi wax du am mais dafa yor xaalis bi ba pare di tontonte man du ma ko def man mënumaa boole Adamo fa mu nekk ñaata la ci dugal moom dara du dëgg tey jii gis naa keneen ko xam ne nii moom lu waay def mu bokkaale ci 500,000 la ci joxe taal laay fam nee na day bokkaale ca coow la noonu di nga xam ne lu ñëw mën a ci rabaj xam nga ko rek loolu mel ni luñ fa teg daw comprendre nga li ma la wax jaaykatu xeesal bi dugg na ci moom tamit di live léegi xoola bu dara xewee yéen foog ngeen comprendre Sénégal dafa am ñu xam ne bu dara xewee day am nuñ ciy duggee pour bokk ci buzz bi oui. man borom 500,000 yi ñeme woo ko tudd mais man dinaa ko tudd Mame Ndiaye Savon la. ah 500,000 la joxe xam nga waroon na joxe lu ëpp 500,000. waaw mais est-ce que tey jii def na acte parce que ñu bëri joxe nañ 500,000. boo nekkee ci réew mi lu ñëw nga ni yaa ko mën tey jii seetal keroog am foo ñaata la ci def. 2000 2STV. yaa leen tudd daal parce que ñooñu moom am na ku fa nekk koo xam ne képp ku ñëw di nekk dof moo lay may buzz yaa ngi dégg. ngay waxal kii nduroog yow rek. non man maay tudd tur bi nga nee ñuroog man laa xam ne sama mag ji ngay wax Bijou Ngoné. yaa xam de waaw émission boobu léegi nag boo mënee def ci loolu 2 millions fekk ku feebar di saw di say nga def ci 500,000 boo nee ma yow am nga yërmande du ma ko gëm waaw rek ba pare yow da ngay rabaj mel ni mbaxal muy bax lu ñëw nga ne mën nga ko moo tax ku ñëw dafa war a cotiser xar mu damm sax daf ko war a jox oui. Mame Ndiaye Savon est-ce que moom rek moo ne ci réew mi sax moom rek moo fi influence. ci réew mi mais xam nga yow est-ce que xam nga am na ñu bëri ñoo xam ne yàq der la ñuy liggéey waaw. mais coow li ampleur bi mu jëm. xam nga ñuy liggéey yàq der la fait que ngay jox nit muy diwu di gaynde yàq der la boo ci boolee gémmiñ tamit yàq der ñaar yàq. diw yi muy jaay. xawma de yaa ko tudd turam de tudduma turam yaa ko fi tudd mais dama ne la en tout cas daal yooyu ñuy def daal vraiment parce que Yado yóbbum xaalis bi kese ak ketal ko coow mënoon naa bañ a jib bu doon man la man ma encaissé 8 millions boo leen doon wax fii ba déwén du ma si wax dara du ma ko si wax lu dul dem yóbbu xaalis bi joxe ko wanewaat ginnaaw ni pat ba ku bëgg lu baax dina ma tontul mais mënumaa boole di def lu baax ba pare yoraat sama làmmañ bëgg ku ma yoral sama làmmañ loolu kay tamit dàq sa ganaar waxaale sa soxla la parce que dimbale nañ Yado mais dañ si doon showbizaale nii de. mais bébé Eva ban showbiz la ci def. déggoo ma ni am na showbizaale parce que la fait que ngay tontu Adama mi nga xam ne nii sawaay amul njëriñ. waaw man nekk ci Europe munu ci joxewu ci dara boo koy tontu yow bëgg nga tamit beneen coow gu juddu waxal rek. waxkat noppi gata xar gatam Adama fan yële rek audio na ma fii saaga ndey ba sonn ma bàyyi mu sedd. oui billaahi. ko defoon ba mu lay saaga ndey moom Adama. nit laa wax sax mu woo ma naan ma kooku dina def noonu sa ndey ak dana la tëj ak dana la lii ma ne pat xam ne Adama li muy wax noonu bu taxawoon fii du ko def xam nga may wax lu xam ne en distance loolu damay noppi du ma si wax dara li ko naqari mooy ñun nooyi gi ñuy nooyi eeru Sénégal te mënu koo nooyi moom loolu doo nga ko métti oui. pare gis nañ Mame Ndiaye moom Adama mu mentionné ko ci Mame Ndiaye live génn setal deram ne bébé Eva rakkam la n'empêche que jote am na mais moom du dem mukk di fay Adama pour mu yàq yi nga xamante ne moo di bébé Eva aussi coow loolu. Adama daal apprenti jeeg la waaw. Adama waaw te naar bu ndaw moom lu mu wax est-ce que déggeewu ko si berkelle bi loolooy wax ji de jege nañ de ñoom ñaar ñooñu ay dealer lañ yu bon. Adama Gaye ba mu yoree njëkkeem may ko kenn kan la ko may waxal ñu ànd France Adama fu mu jaar ñu bëgg koo noq kee tamit fu mu jaar di àtte yëg nañ loolu de
waxal rek Adama. jàpp nga ne Mame Ndiaye tey ji am daan bi mu am daan maanaam coow li mu am ak bébé Eva tey ji ba Adamo génn mentionné ko ci da nga jàpp ne tey ji Mame Ndiaye xaas bi ñu tudd ne da ko fay wala téléphone bi mu may Adamo moo waral tey ji Adamo génn di attaqué ki nga xamante ne moo di bébé Eva. waaye Adama xoola ba mu fi ñëwee ba léegi fii la daan taxaw naan Viviane ku ko laal ma def noonu sa ndey wala Adama dañ koy wéef moo Adama moo xoola nu mu mujjee waali moom yàlla dimbali na ko ca musukaa woo musuñoo jekk lenn dama lay wax benn affaire gis nga Adama su mu amee si yow intérêt xoola day seet ko xam ne nii fii am yàlla may na la benn crédibilité bu ndaw mu dugg si yow def la xarit di dox si sa di dox si sa siiw gisoo dafa dox si siiwu Viviane dox si siiwu Wally Seck léegi si siiwu kooku noonu kanam gi mel ni loke si lay dox ñu loon ko ñoom ñaar. Mame Ndiaye Savon da ngay wax. non ay tudduma tur yaa tudd turam. waaw man maay tudd tur yi. non man moom xam nga dama lay wax nii rek wax dëgg yàlla xam nga nit moom bu xoolee ba ne diw du ma nawleem yaa ngi dégg man moom xam naa maa ka nawloo moom wax dëgg yàlla oui. mais en tout cas Adama ak Kële soriwoowuñu quoi wax dëgg yàlla. non ay xarit la ñoo bokkoon groupe loolu démb la yàgg nañ ko wax fu ne ku ne xam na diggante Adamo ak Mame Ndiaye Savon loolu démb la. loolu boo demee dañuy fen rek yéen la ñuy gëlëmal rek xam nga léegi bu ay nit bu ñu bëggee toroxal ay nit mun nañoo créer ay maam sax pour bëgg a toroxal nit ñi laalewuñ fenn parce que Kële daana wax bu yàgg te musu ko tudd kii di wax bu yàgg te musu ko tudd diwoo bi du dara pour bëgg a ànd toroxal nit ñi rek. xam nga Adama fii la am jabaram gaan mel ni ku yor li mbokk jël njëkkee li xam nga gis nga ko waaw yu kenn xamul man daal ñooñu ñaari dof yooyu du ma si tontu bébé Eva aussi warul woon tontu Adama su doon maay moom du ma tontonte ak Adama moomu nga xam ne ñëpp ko bàyyi damay dem yóbbu affaire bi ndànk ñëw tëdd xanaa am loolu bu ko defoon dina jouer lu xam ne billaay du xam sax ni pat ba pare taxaw daan ne ñun ñii ñëpp ñànku mooy suñu kilifa encaissé ko ba pare jaar kër ñànku jël ñànku teg ko si oto bi ñu ànd seen waa groupe bi général ànd yóbbu xaalis bi lu gën a rafet loolu mais nga koy yóbbu yow doo nga di jaay ni yaa am ndam waxa rek ñànku jaar ca wet ga nga jaar ca wet ga ñànku xaw ma 2 millions la yor xaw ma nga yor benn 8 millions ñëw loolu du tuutil ko waxal di ko jéem a tuutil waaw rek lu gënoon rafet nga jaar këram segam moom li ñuulal ndobin moo gën a ñuul ndobin parce que li ngeen doon ñànk moo leen ko def ngeen dem na ko ah lii laa encaissé loo fi yor mu ne nangam nga ne ko bu ñu demee melal ni yaa ko def loolu du sag ci ku la sagal. bébé Eva da daan wax ñànkoy sama papa. tey de doonatul baayam parce que jekk na nit noonu la de fii nii. bëri na loo xam ne soo ko xanaa am loo xar soo ko yafalee ba mu nekk mag nga jëriñoo ko nag noonu mais nit boo yafalee ba mu jekk rek mu wor la parce que tey yaay sama papa jooju bu ko continuer woon imaginel nga jot 8 millions yi dem kër ñànku 2 millions yooyu mu for xam nga ñànku jaaxle ba dem jël carte kat boobu moom it mu yor 2 millions néew di ko jox ni mu tudd kii carte rek est-ce que bis boobu jàppul naar bi moom tamit xam nga yooyu tuutil nit la quoi mais munoo nga dem këram rek jox ko 8 millions yi. ñànku wax ji sax da ko metti ba mu ne dafa bëgg a arrêté li nga xamante ne moo di théâtre parce que wax ji aussi dafa bëri ci tawatu yadoo bi ku jug ne ñànku te ñànku nee na sax li ëpp yadoo daanul woon ànd ak ñun beneen troupe la doon àndal da doon ñëw rek tourné ak ñoom ñu jox ko lim ci am rek mu dem yoonam. billaay wallaay ñànku koy daa defar yadoo defar awa ñooñu wëlbatiku doon posonam. di ko yàq loolu la demee de en tout cas ñànku moom bu nee day bàyyi kenn du ko fi téye waaw parce que ba muy commencé tàgguwuñu wax dëgg yàlla ñamu tàggu woon seen waa kër na dellu ci ñooñ rek ne leen damay bàyyi xam nga loolu erreur boobu Youssou Ndour mos na ko fee def dem ba mu yàgg naan sama yaay nee na ma ku ma bëgg naa ko bëgg ku ma bañ lu may wàññi ma ne ko bi ngay doog a commencé ba waxoon lii kenn du la fi bëgg de da ngaa nekk ba nit ñi bëgg la Youssou Ndour si boppam def nañu ko way woo xam nga sama yaay nee na ma ku ma bëgg naa ko bëgg ku ma bañ lu may wàññi ma ne ko da ngaa commencé mais bi ngay doog a door boo ko waxoon ni tàpp Youssou doo siw. mais nit ku tawat rek tey ngeen kettal ko jar na coow li ci am yëpp bébé Eva Adamo damay génne ay vidéo damay génne ay audio ñi lay doxaan wax jeeg tontonte bi. voilà dama lay wax benn affaire gis nga ñoom ni ket ak
ñi doon live ak yooyu yëpp bu ci njub newoon werante du ci am. xam nga yóbbu na xaalis wala kenn nañ mais xanaa am loo bëri nañ ñu yóbbu xaalis boo xam ni ñoom seen jëmm ko yóbbu mais seen xol yóbbuwu ko. xuloo bi lu ko waral yóbbu ba pare sa xol tàng ngay wut koo ko sippi waxal rek gasum ñaam bi moom boo demee bañ la ci yóoru buum dépassé woo reen ba waxal rek yow yóbbu nga xaalis ba pare am ñoo simle di ñu bëgg rey ak wax ju bëri waxal rek bu sa xol tàllee dëgg xuloo du ci am. billaay wallaay xoole ñi yóbbu nii ak ñi yóbbuwul yëpp génn di ci live am na ak njubadi gu ci lal ci biir ak yóbbu goo xam ne xol àndu ci loolu la rek mais man bu dee def lu baax rek moo ko taxoon a jóg booy tontonte rek am na leneen loo naroon ah oui tontonte bi jaru ko ba pare dafa waroon sagal ñànku jaar kër ñànku jox ko 8 millions yi mais xam nga yow nga dem yóbbu 8 millions yi ñànku jaaxle ba jël carte kat boobu mu yor 2 millions moom tamit kii def naar bi nu mu tudd. kii def naar bi King Saliou. waaw. man boo jaarul ci tur yi man maay jaar ci tur yi mu leer. tur yi la xamul man kay moom góor moom damay tudd sa tur mais ay jigéen yi laa dul tudd su kooku noonu di raba ji xam nga moom day génn naan moom du sama nawle naan ma yaay taawu aar ak sa fond tubay yu xat ak sa dàll yu camembert man néegu daal laa yor xamul loolu de. Maam Ndiaye. non xamul loolu de dafa pare lu may lekk nii lew na ma de mais yii nii yàlla yonent dafa ne dafa aaye ku jamutuñ kon yonent bu fekkee woon ku rocc ba mu set génn nga ci diine ngay dimbale ñooñu xam nga man nekkuma entreprise. maam day daan doole. nekkuma entreprise iblis daal fa laa yam. entreprise iblis mën ta weesu ngay jàmb ay xees di ko jox nit ñi def ci produit chimique xam nga waaw ñu koy diwoo seen yaram yi di lakk xoola maire yi fi gaynde ci dëkk bi ni ñu toll loolu sa waay leneen la te ba pare xeesal yi ñii xeesal nañ def nànk de produit yi ñu leen di jaay du yooyu la ñuy diwoo ñoom. diwoo Maam Ndiaye li muy jàmb jaay diwoo. ñu bëri si jaaykatu xeesal yi diwoowuñu lool de dañ koy diwoo pour bañ a am tache pour attirer leen yéen ngeen di jënd rek. mais maam fi mu toll nii ci day yëngatu ci commerce ma nga Chine actuellement day bëri na ci yu muy yëngatu yow it nag Jimbori. non man waxuma ni yënguwul ci dara de xeesal bi doxatul moom kenn jëndatul moo tax. jaay nag de. yaa jàpp ne mi ngi jaay man de pour man jaaykati jàllaa bi laa ko teg léegi daaw fàtte nga ko bañ demee kooku dem jëli jàllaa bi di ko jaay 15000 mu dem ñëw xaw ma duwaañ bi dafa laaxatu duwaañ jàll ñëw di jaay 10000 mais ren biñ nee ko niib. biñ ko nee niib def na ko 25000 de wax dëgg yàlla man kooku xamatuma jaaykatu jàllaa bi laa ko jàppee de wax ju bëri rabaj lu ne mu dugg ci gaañ yuuxu yi gaañ day wax ba yuut vraiment man jaaxal na ma quoi.